képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla boole jéggal di fàttali tey dénk sunu bopp di dénk képp koo xam ne nangu na ku ko dénk di laabiire képp ku nangu ku ko laabiire sunu pas-pas sunu wax ak jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah mooy sax ci ndigal yi te bàyyi tere yi bu ñu koy wuy ji yàlla na nu fekk doon dëgg-dëgg jullit sunu boroom mi ngi wax ak nun di ñu joxañ sallallahu alayhi wa sallam kim doon fekk waxoon na ko ci ba mu fiy nekk ak nit ñi ne ko yow mii yow Muhammad li ma la yónni ci nit ñi lépp yërmande la am na ci yu ñu teg gët ak yoo xam ne deesu ko tegagun gët yépp yal na nu ci yàlla boole wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin moom moomu nag sallallahu alayhi wa sallam ci yërmandeem ja dim ëmbal jaamam yii ma jot a tuddagun ak yi ma tuddut yu bari léeg-léeg mu tudd turu nit ne yàlla na yàlla yërëm diw ndax nangam ak nangam waaye am na yoo xam ne tudd ci kenn waaye yaar yëpp nag ku ne fexe ba doon ca kenn bu dee diw nga fexe ba doon diw bu dee boo xam ne tudd ci aw turit nga fexe ba doon ca kooka am na fu muy waxee ne yàlla na yàlla yërëm jaam boo xam ne bii saa boo duggee këram da nga fa seen yar boo xam ne bii la ko fa tax a nekk mooy jubbanti ku jubadi te tàmbalee ko ca njabootam ko loolu ku ne mën na caa bokk ab yar nag ba muy wax mën naa doon yar boo xam ne kàcciri la walla ay waaraate walla ay laabiire walla ay yadd ku ne mën na caa doon kenn am na fi muy waxee rek tudd na aw tur ne yàlla na yàlla yërëm ibna rawaxata mi nga xam ne fu ko julli ma sa fekk rek bàyyi na la doon def dem julli ci loolu ku ne mën naa doon ibna rawaxata ci doxin woowu waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal na koo ko yërmande te ñaanug yonent bi mook bal ñooyam képp wala sax mu gën a dal bal waaye it nee na yàlla yërëm ku dem ba am njaboot fexe ba ku ne mu teg la ca yoon wa waaye tudd na fii Seydina Omar rahimallahu Omaran yaqulu alxaqa walaw kaana murra yàlla na yàlla yërëm Omar nag ku ne fexe ba doon Omar mooy saa bu wax dëgg jotee nga wax ko ak lu metti metti doonte ci sa kaw la dal saa boo waxee nit ba mu yey la nga ne ko wax nga dëgg li ñuy metti metti Seydina Omar moom mas na di wax ca pénc ma ba yàgg nit koo xam ne daal ci bind ak i at daa mel ne du mag lool ne ko Omar li nga wax bu doon ay at la yaa fi mag bu doon mag rek la doo toog foofu nga toog mu ne tey de Omar daanu na wax na dëgg yowee kan mu ne ko mooy doomi diw ak diw mu ne ko doomi diw ak diw wax na dëgg te daaneel na Omar moo tax Omar daana wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko seereen yàlla na yàlla Omar yërëm Omar mi nga xam ne fu mu mas a fekk dëgg xaañ ko bu ko waree wax ko bu ko waree jafe-jafe ko ku ne mën naa fexe doon Omar moom yombatut muy dox waaye jikko jooju ku ne war naa fexe ba doon ko ba yor ko saa bu wax dëgg jotee mu wax ko doonte day wëlbati ko dal ci kawam wala ci ak njabootam nee na it yal na yàlla yërëm nit ñoo xam ne ku leen gis da ngay defe ne dañoo wéradi te fekk ñu ne jaaj ji lañ ñu ne jot cot dara jotu leen wéradi gi tax muy wax nag bokkut ak wéradi yaram
yoxo yoo xam ne mënut la manoon wala tànk yoo xam ne mënatut wala gët yoo xam ne mënatut waaye wéra di xol moo ko tax di wax mooy xol boo xam ne dafa tëju pas-pas mënu caa dugg yàlla nuñu ci yàlla musal waaraate mënu caa dugg gëmm fa tuus waaye nee na léeg-léeg gis koo xam ne ki day gis ay cëram nit ñi ëppale ko gën ko caa man fekk ma nga ne cocc ndax ma nga ak pas-pas jàppe ku wér te fekk ma nga ne cocc wér waaye nee na yàlla na yàlla yërëm waa ji nga xam ne tëdd na ba guddi mu yeewu ci ay nelaw xelam ne yar ci bàmmeel wéetaay wa xataay wa ak yam àndal yépp teñ dafa négante mu ne fojjat dem jàpp julli ay rakkaa waaye doyu ko mu yee soxnaam soxna ja biinal mu fam ndox wis ko ba ay nelawam naaw nee na kooku yàlla na ko yàlla yërëm kooku yi tudd ci turu kenn ku ne mën na koo doon dugg ci yërmande jooje muy ñaanal kooka waaye nee na it yàlla na yàlla yërëm jigéen ji nga xam ne tëdd na ba guddi moom it mu def na kee rek yee kooku ne xam mu fam ndox wis ko ngir jublu koo yee waaye nee na it yàlla na yàlla yërëm jaam boo xam ne saa bu déggee ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu fexe koo mokkal waaye yàlla na yàlla yërëm it koo xam ne moom waxuñu mokkal ko waaye daf ko fas yéene jëfe am nañu mokkal waxi xadis yu baree bari waaye suñ jëfee day mel ne xamuñu dara ci xadis yàlla insha Allah musal waaye nee na it loolu ku ne di ma bëgg a wax ni ku ne war naa fexe ba amal nit ñi njariñ nee na yàlla yërëm Ababakar mi nga xam ne ba ko kenn nanguut a jox moo ko joxoon ba ko kenn nanguut a wëttili moo ko wëttili woon ba ko kenn nanguut a gunge moo ko gunge loolu it ku ne ci nun war naa mën a seet ku doon Aboubacar mëntata am muy dox waaye jikko ja la bëggoon a waxtaan rahimallahu Ababakar zawaja ibnatahu wa xamalani ila dar alhijra wa saxibani fi lgaar wa ataqa bilalan min maali waaye it am na ñeneen ñu may ñaanal ñoo xam ne ku ne mën naa fexe ba bokk ca yàlla na yàlla yërëm waa ji nga xam ne daa am tawfiq bi ñuy wax mooy xéewal gu ko bett goo xam ne ay moroomam wut nañ ko ni moom kenn amagu ca dara sakkantuma lu toll ne lam ca am mu ne groupe ay woomam sukk su jóot sante ko yàlla soo gisee mu tudd su jóot nag am na am yoo xam ne ku ko am rëy da koy nuyu ngandalu gane si ko toog ak moom dëkk ak moom julli gi nga xam ne dañuy rukkoo ak sujjóot sax day dem ba mu yàgg mu mel ne da koo weesale boppam saa bu waxtu jotee mooy dem leen julli ji ndax lan rëy naa sujjóot ak rukkoo nit ñi di ko teg bët yàlla insha Allah musal waaye nee ne yàlla na yàlla yërëm kii nga xam ne moom waxtu wu ñëw bu dee waxtu wu dagana naafila la ko jiitu wala la ca gannaawam dana naafila lu mu néew bu dee tusubaar mu jiital ñeent tusubaar yi waxuñu ko bu noppee teg te ñeent takkusaan mu jiital ñeent bu jullee timis ba noppi teg ca lam cay teg bu jullee gee teg ca lam cay teg kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na rahimallahu imra'an salla qabla dhuhri wa qabla al-asri arba'an ba ni ma ko waxee léegi àgg waaye nee na it yàlla na yàlla yërëm Ousmane foofu da cee tudd aw tur bii ma mujj a wax nii ku ci ne mën naa fexe ba doon ka may wax waaye tudd na fi Ousmane ne da malaayika dañoo dem ba rus Ousmane kersa ga nag du kersa yi bët nii rek li ñuy wax naan kersa ay bët déedéet daa rusoona def lu dul lu yàlla santaane ba malaayika yi rus ko la mu rusoona def mooy lu yàlla tere ci wét ak ci wétliku waaye doon Ousmane muy dox mënut a am waaye ku ne war naa jéem a doon Ousmane ci jikkoom joojee fexe ba sëg wét ak sëg wétliku lépp
nga xam ne am nañu la yàlla booleel ñaar ñoo xam ne su jëf amee te tuub amatut ñu bind yóbbu bu jëf amee tuub am ñu jëlale yal na yàlla defal dëgg ak topp te wan nu dëgg ba faw muy dëgg te dëdd loonu gannaaw ba faw ay caaxaan yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.